nañu ñaan ngir dëgër ci bésub njàqare gëm naa te maa ngi dëggal ne kóllëre yàlla day law ba faw moo di sama doole di sama taxawaay mooy làkkute ci képp ku ko yaakaar naa màggal aji sax ji saa su ne di ko sant fu ma tollu maa ngi koy gërëm ngir lépp lu mu nangu ci sama dund gëm naa ne yàlla mooy def mbooleem lu xew daje ba jur njariñal ma duma mës a bàyyi ndaxte moo wax ci kàdduwam duma la seetaan duma la wàcc mooy sama taxawukat ki may dooleel ki may téye ci loxo ndeyjoor di àtte dëgg te duma mës a lajj ci turu Yeesu jamono néew doole borom bi moo may dooleel mooy dooleel ku lof di kàttanal ku jël moo ne ñi ma mag ñooy sonn di lajj borom bi ngi yeesalaat samay doole mooy defal sama xol te di ma jox xel mu dal ci diggu nattu ndaxte ci moom laa dénku aji sax ji dina ma fayloo ni jaxaay juy naaw ci bésub njàqare borom bi moo may sàmm ci nattu bañ naa bàyyi sama xol di xaddi ne yóggute bañ a fàtte mboolem xeewalam bañ naa werante dëggu ak kóllëre yàlla maa ngi fàttaliku ni moom mooy musal ci kàmb ku ñàkk yaakaar mooy ki may kala ngor ak yërmande di rëgal sama bakkan bànneex yeesalal lak ndaw ma màggataale doole ni jaxaay yiw ak yërmande fa aji sax ji moo muñ merte bare ngor ni baay yërëmee doom ni la aji sax ji yërëmee ku ko ragal saxoowul di topp dencul mer ba faw mooy bàyyi xel ni pënd laa du nangu ma tegoo nattu bu ma àttanul looloo tax duma ragal dégg-dégg bu tiis xel ma day dal ma wóolu aji sax ji sama xel dal na te yeeweeku na ci bépp tiitaange ci turu Yeesu bañ naa yokk dégg-déggu tiis samay noon di ma ñaawal te naan ana yàlla wam waaye man xam naa ne sama jotkat a ngi dund te mooy feeñ ci jamonoom dinaa gis ndamam ci lii kawe kawe ndax duma bàyyi mukk ma jaxasoo ci bés bu bon rangoon naa mbooleemu gànnaayi yàlla ngir ma mën a jànkonteel ak pexey seytaane tànn naa def dëgg di ngànnaay ci li sama ndigg bàyyi naa seet ay jubluwaay yu yomb di fen ci turu Yeesu jël naa njub di sama kiiraayal dënn te duma nangu benn yëg-yëgu tooñ ci turu Yeesu maa ngi dëddu bépp pexe seytaane di ma dunduloo xalaatu tooñ ci sama dund bu njëkk ndax xam naa ni Yeesu dañ ko daan ngir ma doon ko amul tooñ ci kanamu yàlla maa ngi dàkk bépp kàddu daan bu ñu wax ci man ci turu Yeesu ndaxte am na àtte bu jub bàyyi naa bëgg-bëggu fayuk bakkan ndax nee na ci kàdduwam may kii fay di añale nangu naa ni say su may jéem a àtteel sama bopp duma mënati woo borom bii di àtte jël naa xëru aji sax ji mel ni dal ci samay tànk maa ngi dëddu tayal ak bépp yërëmtalu ci turu Yeesu bañ naa bàyyi njàqare tere ma eggali sama jàmm ci turu Yeesu ndaxte nangu naa su ma bàyyee jàmm duma màggati bañ naa def njàqare samay xalaat ci turu Yeesu ci barke yàlla duma xaddi dinaa jàmm yàlla te dina nar a tekki ci turu Yeesu te fu ma toll daf leen pak bi sa gëm ci Yeesu Krista lay feye mbooleem jummi safaraay ñàkk gëm tiit ak ragal jummi safaraay ñàkk fan ak ñàkk kóolute ci turu Yeesu maa ngi dëggal ni sama ngëm du mësa lajj ci turu Yeesu borom bi ak baaxaayam ak kóllërewam moo may dugal ci ndoflaayu ngëm ma lijjanteete lu rëy ak lu metti ci man bañ naa di xalaat ci lu ma mënul leeral ma ruungi ci noflaay ni xale bu ñu feral ci turu Yeesu xana xare mi sama kaaraange wax naa ni samay xalaat sàmm nañu ci bépp réeroo ak jàll seytaane ci turu Yeesu këpp naa miir yi sama noon tabax ngir sàmm samay xalaat ci turu Yeesu te gànnaay yi may xeex du gànnaay yi suuxi neen waaye da di gànnaay yu am fa yàlla kattanu daan ay taata looloo tax ci kattanu xel mu sell mi jàpp naa njam bépp xalaat ngir déggaloo ko almasi ci turu Yeesu a ngi wax ni lii des moo di lii mbooleem lu dëggu ak mbooleem lu tedd ak mbooleem luy jub ak mbooleem lu set ak mbooleem lu jekk ak mbooleem lu lees di rafetlu ndigam lu nawlu la te yeloo ngërëm na leen loola soxal ci tuuru Yeesu jël naa itam samar bi xel mu sell mi di joxe te muy kàddug yàlla ngir yàq bépp gànnaay yi seytaane di yóndee kàddug yàlla ci sama gémmiñ mooy dund te ànd ak doole kàdduwam mooy tabi ay safara yuy boy kàdduwam mooy yàq garabi sedare li bang yi kàdduwam mooy yëngal mandin yi kàdduwam sell na am na kàttan mu seetlu kàdduwam moo may dimbali
di ma dundal di ma dooleel. jëmbat ni garabu oliw bu mew ci këru aji sax ji. maa ngi dëggal ne maa ngi seleb di meññ loolu te am njëriñ ngir ndamu yàlla ci kàttanu turu Yeesu. maa ngi wax ne maa ngi nguuru